nag lu ci mën a musul. bët moom li fekk aggul ci ñàkk a gis rek nga xam ne gisatut maanaam bu fekkee li fekk mi ngi am lu mu gis rek bët boobu mënees na koo saafara am na garab. nit ki lu bët yi naqari ak lu mu meeb ak lu mu feebar cataracte glaucome yëpp li feeg rek am na lu ciy gis rek mënees naa faj bët yooyu. bët yu nga xam ne kay pexe dana ci xaw a jafe mooy bët yu gisatul dara moom nit ki àgg na ci gumba yooyu moom mooy la neen mais li feeg ak loolu am na traitement ci garab yi. ki nga xam ne dafa meeb nga xam ne ay bët doon daa meeb li muy gis dafay ful wala li muy gis dafa néew wala li muy gis dafa soriwut wala mu bët yi di jooy lu bari wala muy dem di kotom di dellu na wut jar benn ci ngoom fi ne amul tey benn garab bu ñu liggéeyoon ci àdduna bu gën jar ñu liggéey ko mu jëm ci wàllu bët bu gën jar amul kenn enregistré ko kon jar bokk na ci yi ko gën mooy